asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di wax ne damay def vidéo bu ndaw rek pour indi quelques tontu démb dama def benn partage ci vidéo boo xamante ne waa Benno ñoo nekkoon ville di réclamer la libération de Bah Diakhaté boole ca émoticône reetaan am quelques ay nit yu ne ma dafa mel ni yaa ngi si yoonu dem Pastef ñi naan ma xanaa dangaa bëgg Ousmane Sonko wala may wax ne man Ngoné Dianka li ma xam sama bopp ak li ma nit ñi gën a xamee mooy je sais m'assumer samay position su ma ko jëlee dama ciy ñëg premièrement de deux dama ciy taxaw ba keroog may am loo xamante ne génne na ma ci wala convaincre ma jël samay bagage bis bu ma bëggee dem ci Ousmane Sonko wala ma bëgg a def ci Pastef maay def vidéo comme nii ni ngeen may gisee waxal ko sama bopp wala ngeen lire këyit boo xamante ne maa ko bindal sama bopp maa ko signal sama bopp ndax lan plusieurs raisons ndax man kenn daf maa tënkul nag sama café kenn suukaru ko sama auto essence ma fii def kenn joxuma ko kon xam nga ne kenn moomuma voilà loolu moom damaa bëgg mu leer beneen bi man je suis anti Benno Bokk Yaakaar dama ko yàgg wax dama koy assumer parce que ñun lu ñu dal fa ma bokk ba fii nii Benno moo ñu ko teg loolu de la tey jii kama àndal sax bu jógee ne day dem coaliser ji ak Benno mooy man jour boobu signé naa sama baay fa ma nekk loolu de la de trois ñoom ñoo fi nekkoon di def seen ay mbir tey nag bu bal bi tourné ñuy toon ñu woo leen mais dañoo war a assumer rek te gore te nangu te muñ loolu dong la mais dafa bëgg dem ci Ousmane Sonko wala Ousmane Sonko dafa bëgg mu woo ko Ousmane Sonko bu amoon ku mel ni man ci wetam non day fecc nag parce que ku nekk na xam nga sa bopp tax ku nekk xam nga kër man ku nekk xam nga la ngay peese loolu moo taxoon ma ne xaaral ma def quelques éclaircissements waxtaan ak yéen ngeen xam bis bu jotee rek di ngeen ko